xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 kii di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget démb ginnaaw ba mu demee biir assemblée nationale di fa daan teewee ouverture du marathon budgétaire ginnaaw ba ko député yi nga xam ne dañoo féetewoo ci opposition bi di daan sàkku ci moom ngir mu andi ay leeral jëmale ko ci dette cachée bi kookee daal dina leen di xamal que ne débat bu ñuy amal jëmale ko ci dette cachée débat boobee débat bu ñu war a wees la ndax ne li ni mel lu stérile la te dañ koo daal di dépassé si li ni mel kii di Cheikh Diba ne lu leer ba am moom mooy que ne état bi andi nay firnde yëpp yi firndeel que ne waa régime président Macky Sall ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi dañ daan leb alal ci turu sénégalais yi ba noppi daal di jël bor boobee daal di koy nëbb seen partenaires yi ne li ni mel nag moom moo sabab ci réewu Sénégal kenn mënu fee daal di contester que ne waa régime président Macky Sall dañ doon leb bor ba noppi di ko daal di nëbb te ne li ni mel ay rapport ñoom ñoo ko daal di amal ci réewu Sénégal te ne partenaires yi nga xam ne moom la réewu Sénégal di seexal ay partenariat ne daal dinañuy firndeel li ni mel te ne ku ci jiitu du kenn ku dut FMI ne rapport yi nga xam ne moom la opposition bi di sàkku ngir ñu daal di koy jébbale ne ñoom seen wàllu bopp xam nañ fu rapport yooyee daal di nekk donc ne buñ bëggee contester li ni mel mën nañoo daal di dem ci site officiel jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo amal rapport yooyee te muy IGE waaye tamit ak cabinet Mozart ne lu leer ba am nag moom mooy que ne débat jëmale ko ci ndax réewu Sénégal am na dette cachée waaw wala déet ne li ni mel lu ñu war a daal di dépasser la ndax ne débat boobee amul benn sens ne lu leer ba am moom mooy que ne FMI ci wàllu boppam daal dinay firndeel que ne réewu Sénégal daal dinañuy am akub dette cachée te ne li ni mel doy na preuve ci képp koo xam ne bëgg na lu leer ak lu transparent. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.